assalamu alaykum patrodi ma ngi len di nuyu bu baax di len ziaré di len jox sen wacc way ma ngi ni ak suñu kilifa seigne dambodj sank nak biñu tab premier ministre bi fi lako fekk ñu bok fuñu nek ñu tab ko sidina ousmane sonko mu sel mi kon premier ministre bobu ñu tab seigne dam lañ ci bëgg laaj naka la ko gisé ak ñi nga xam dañ doon wax ne sonko dafa wara tok à côté tay mu doon premier ministre wa dire jeuf lamiñu dal yow may rafaal dafa sa liggéey dal ngay def ni amna solo man dama gëm ni nit ñi dañoo déssé xam li nga xam mooy projet PASEF projet PASEF mooy bëgg sortu waat réew mi tegaa ko ci yoon ba noppi lépp looy def ko wax ko sénégalais yi bañ leen a lax lépp looy def boo ko xumtoo da nga koy wax ñëpp yëg ko ndaxte kuy def lu leer doo dëbbatu président Ousmane Sonko dafa teeloon a wax ca meeting ba ñuy tëjee ca mbuur biñ ne ginnaaw suba la élection yi ñuy tëj campagne bi dani ñun président Bassirou Diomaye Faye bu ñu ko falee ba pare dañuy ànd ak moom liggéey bi kon nag comme moom loolu teel na ko wax ni ni ba muy dagaan baatu askan wa kon bu ko defee def na lam waxoon sénégalais yi parce que nag nekk ci suuf di jàppale président Bassirou Diomaye Faye te du jël benn ndombay tànk amul sens li am sens mooy comme moom daa am liggéey bu mu war a def ci wetu président Bassirou Diomaye Faye liggéey boobu dana war a xam ban liggéey parce que loolu moo gën muy nax sénégalais yi naan man damaa toog ne sama yónneeku ci te ku na xam ne Ousmane Sonko mun cee soppi seppi loxo parce que sumb bi bañ koy sumb moom lañ ko sumbaloon ñu jaay ko doole fexe ba génn ko ci élection yi te ñëpp xam nañ ni ka ko defoon sax dem na bu ko dab dabaatal da caa moytu loolu dara kon nag moom lii nga xam ne mooy projet bi ñoom ñaar ak ñi mu àndal yëpp ci PASEF ak allié PASEF ñu àndal loo teg projet dem wax ak sénégalais yi sénégalais yi àndal nañ ci lii mu nasal pour defal ko Sénégal kon nag moom président Ousmane Sonko bu làqatu woon ci rukam ni moom du jël benn ndombay tànk day nekk ci suuf rek di xelal Bassirou Diomaye Faye bu boobaa nii dañ naan kon loolu muy def dese na koo gëm kon nag man jàpp naa ne mu jël responsabilité bu leer ñu xam ni moom premier ministre la bëgg a doon pour liggéeyal président Bassirou Diomaye Faye tegal ko gouvernement boo xam si projet boobu nga moom la dagaane baatu askan bi mais na koo dogal pour doxal pour soppi réewum Sénégal man jàpp naa ne lii war naa tax ñu gën a nawati président Ousmane Sonko wane ni nit la koo xam ne li muy def da la koy wax bu ànd ak yow fi mu jëm da la koy wax waaye du ànd ak yow ba noppi di la làqatu ak di la wax loo xam ne jëm ko kon nag man maa ngi koy rafetlu di ko ñaanal ndam ndaxte ndamam mooy ndamam ndamu président Bassirou Diomaye Faye mi ko tànn ndamam moom mooy ndamal Sénégal ndaxte projet bii ñun amuñu benn sikki sàkkani mën naa soppi Sénégal kon nag bu ñu ñaanee bu projet bii réussir Sénégal gépp dinañ ci am dinañ ci am satisfaction kon nag ñun ñoo ngi félicité président Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom la ko président Bassirou Diomaye Faye dénk mooy mu war a nekk jëwriñu jëwriñ yi te xam ne moom moo war a jiital gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye war a doxal programme bi te am nañu yaakaar ci ni comme ni mu ko waxee fii yëg ay waxtu yu néew incha allah dina dem proposer président Bassirou Diomaye Faye yan ministre ñoo nar a nekk ci gouvernement ak yan directeurs généraux ak yu poste yu am solo yi nan nañ ko nar a doxalee parce que réew du ay ministre kese kon nag loolu nga xam ne moom mooy équipe bi war a ànd ak moom pour doxal programme yi nga xam si moom lañ ko dénk man jàpp naa ne lu am am solo la kon am nañ ci yaakaar wér di ko félicité waat ci li nga xam ne moom bu ànd ak sénégalais yi da leen di wax dëgg te du leen nëbbatu kon nag lii mu def moo gën mu nekkoon ci suuf naan moom jëlul benn responsabilité jëlul benn ndombay tànk te ku nan xam na ne moom projet bi mënu koo bàyyi ndax projet am la projet bi moom moo koy jiite kon nag ki nga xam si moom moo xalaatal boppam waroon a jiite ñu ne ko doomu jiite président de la république ñu xañ ko ko premier ministre mooy doxal nguur gi kon daanaka moom lan fal kon ñu naan ay Ousmane Sonko dafa mel ni moom lan fal mais effectivement Ousmane Sonko tax moom lan fal parce que Ousmane Sonko lii lépp moo ko waral comme ki waral lépp nag bu ñu ko joxee lépp ni ko doxalal kon jàpp naa ne wàcc na kon daal ñun loolu lañ gëm ni incha allah jàmm rek mooy am président Ousmane Sonko dina fal gouvernement bi dina proposé gouvernement président Bassirou Diomaye Faye dëggal ko ñu jël ministre yëpp wax ak ñoom dëgg wax leen ni nañ fi nekkal askan wi te leer ma ne duñ tànn ministre yi ci parparloo képp kun dénk ay ndombay tànk daan ko teg ci sa xam-xam ak li nga man jàpp naa ni mën nañoo am yaakaar ci ni
fi nu bëgg jëmel le Sénégal fu baax la kon nako ñëpp ñaanal mom président Bassirou Diomaye Faye mu and ak premier ministre Ousmane Sonko bi mu tan bu ko défé ñu doxal projet bi ngir mu nekk ñëriñu inshallah jërëjëf.